dafay dindi gaaf ci soxna. su fekkente ne jàpp nga ne soxna si boo ko waxoon mu naqari ko wala dara fexeel ba am dugub mu am ci ay loxoom rek même bu dekkee da ngay dem peese waat yeneen 16 kilos dugub. par exemple boo jëloon mbuusum dugub teg ko fee ne ko dama la andil ma ko. waaw mu yëkkati ko nii ñëw jox la ko nga dem peese dugub ci 16 kilos yi boole ko moom séddale ko. benn bi mala benn bi doomu aadama boo ko defee yàlla mën naa dindi gaaf gi ko toppoon. boo xoolee jigéen ji buy sëyi sax ñu ko koy defal ci kër ga pour bañ gaaf mu demaale gaaf ca fa muy sëyi loolu moo ko andi. mais nag du mat 16 kilos dugub bu dee boobu ci. fekkee ay feebar yi ansim ay feebar yi métit yi bopp yoo xam ne feebar bu bizarre daal bu kenn xamul lan la. da ngay jël kuur gi ñu doon bu xale yi lekkee nakk ji ba mu wóor na la 66 nakk yëpp jeex na. waaw da ngay jël kuur gi. waaw nga mar wan na ba muy ñetti yoon nga tourné waat bi mar ko wan na ko ba muy ñetti yoon. nga bàyyi boo ko defee feebar bi en général day disparaître. dana dindi daal ay xeeti feebar yu bari yu lay dal yoo xam ne xamoo lu mu doon di ñëw di demaat. boo ko defee dootul ko gisati. d'accord bu dee koo xam ne dafa tëdd bañ jaaxle ci moom. parce que daanaka lu ëpp nag ci nit ñi ñuy seet. loolu la ñuy wax. donc war nañ ci di wax di waxaat. waaw donte tey sax ñëwoon naa pour ci ay sarax. waaw comme dugub bi ñu nekkoon keroog. sarax il faut nga ñëwaat ci mais ñëwal dinaa ci ñëwaat ci affaire dugub bi. waaw dinaa ci ñëw ak quelques mbir ci diggante jàmm beeg yàlla ci affaire turu yàlla. waaye bu dee hémorroïde xam naa pour comme question bi nga wax. dañuy bàyyi rek day bàyyi ma découvrir hémorroïde rek. moom mu xool ban la ci am. waaw parce que moo gën a yaatu. li am solo mooy gis nga hémorroïde nit da koy am xam ko parce que day génn ci bitti. waaw da ngay dem toilette am luy génn. waaw boo paree nga xam ne da nga koy dugalaat. dugal wala booy dem toilette dara du génn mais day metti. day metti loolu nag am na benn feebar bu ñuy wax fissure anale mais bokkul ak hémorroïde waaye daanaka benn lañ. fissure anale maanaam day dagg. waaw dafa am fissure yu nekk ci biir kii ngay demee toilette. boo seeree rek boo demee toilette adduna tukki yow. loolu am na mais yooyu liy faj hémorroïde rek moo koy fajaat. waaw mais boobu daanaka hémorroïde la. am na ñoo xam ne bu ñu demee toilette deret mooy génn. am na ñoo xam ne deret du génn mais ndox lu mel ne genre liquide bu ratax mooy génn. am na ñoo xam ne dara du génn mais fi ñu doon demee mooy metti. maanaam ba duñ am jàmm am ñoo xam ne bii day mel ni liquide lu ratax waaw lu ratax moom la ñuy njëkk mu njëkk a génn. am na ñoo xam ne tamit du metti. ratax du ratax du génnee deret. génneewul bul génneewul dara. mais air kese la ñuy dégager. dañuy toog def air. daal bu ko paree dañuy soulager wu. waaw loolu ba léegi xeetu hémorroïde interne la. interne la waaw boobu hémorroïde xeetu hémorroïde interne la mooy li nga xam ne air. am na ñoo xam ne tamit du ñu am air yooyu mais danañ toog semaine duñ dem toilette. oh là là te gis nga ñu bari da nga leen laaj ndax da ngay seere ñu ne déedéet seere wu. parce que dañoo foog ne dem toilette ba nga dem. mënoo dem rek mooy seere non non seere. mooy nit ki toog. lu ëpp 24 heures te demul ci toilette soo ko defee rek xamal ne ni ngay demee toilette normal yaa ngi ci seere wala nga am lekk di am problème mu dissection nga xam ne da ngay lekk tuuti mun a gegg nga xam ne mën ngaa xëy doon ndékki doo mën a añ doo mën a reer am na ñoo xam ne fii ne bu ñu woroon duñ ko yëg parce que seen biir moo wow moo ne dekk voilà am na ñoo xam ne tamit maanaam day def air dañu ni ballonné seen biir moo naan nii ngand nga defe ne dañuy lekk fekk lekkuñu dara seen biir moo ngand rek loolu hémorroïde interne la waaw am na ñoo xam ne yi ma wax yëpp mën nañ ko bañ a def mais dañu am ay problème articulation seen yii day metti ay fan bàyyi wala yii wala tànk yi am na ñoo xam ne tamit ballonnement bi bu yàggee dëgg day metti fii parce que day dem ba laal estomac bi ak fii ci digg ginnaaw gi tolloo fii wala mu jàpp mbagg yi nga xam da ngay am ay jour mu colandeer après mu bàyyi ñooñu nag en général bu dee lii lay dem seen bopp dina metti lu bari danañ ko yàpp wala sax mën naa dem ba indi ay problème mu bëñ wala mu indi mauvaise haleine gimiñ guy xeeñ yooyu yëpp problème mu ballonnement bi ak fii di metti nii di cóoj daf koy def wala loolu tamit bu yàggee mën naa indi problème mu ñàkk karaw en général tamit gis nga am na ku ma woone ma damaa yor xaw ma ban feebar la ma wax ndax sama tànk yi day tànk ci téléphone de ma ne ko kooku muudu baara la tudd ma ne ko mu ne ma ne ko tànk yi mooy tàng mu ne waaw ma ne ko da ngay naan junjeer mu ne ma bu baax ma ne ko da ngaa estomac daal koy wax ne ko nii ngay def rek mu ne ma sawaay maa ngi ñëw kilifa la sax jël oto taf dikk toog ak man ne ma yow man lii nga wax moo ma dal ma ne ko estomac nga yoroo feebar bi ngay wax
après parce que nit ñi tamit dañ lay ñëw rek na damaa ndoxum siti fekk déedéet question laa lay posé par question. D'accord. ndax da ngay am nangam ndax sa yii day xasen ndax nangam léegi loolu mooy hémorroïde yi ma wax nii lu ci léegi daanaka li ci gën a bari wax naa ko bu dee jigéen nag mën naa tax waaw booy gis régal muy metti mën naa tax doo gis régal mën naa tax say régal bari waaw mën naa tax tamit booy sëy doo yëg bànneex parce que seere bu yàgg bi da koy def te jigéen buy seere lu yàgg du bari doom du am yëg-yëgu sëy parce que du bëgg a sëy bu dee góor mën nay delloo awra wi mën naa néewal sa kattan ba nga xam ne doo mën a sëy wala nga nekk sa néeg ay fan yàgg jigéen doo ko mais delloo bi am na fu muy yem wala day dellu am na ñoo xam ne dañuy xam ne seen sàkkara mi ngi tuuti di dem am nay dellu voilà ndax dama ne wala nga nekk dina am nga limite wala day reer mën na dem ba maas voilà sewaar waaw sewaar man dama ne dellu bi dama ne am na fu muy yem limite wala day dem ba maas ah c'est que Babacar laay laaj waaw loolu daal moom dina dellu xam naa ne kuy moom daal buy dellu nga xam ko ta dina dellu bu maasee laa xamul foo jëm léegi daal noonu la demee dellu bi léegi bu dee hémorroïde nag mën nañoo wax rek dañ koy faj waaw dañ koy faj ba mu wér bu dee interne bi dañ koy faj ci 3 jours mu dañ interne bi bu dee externe bi dañ koy faj ci 3 jours mu dañ incha allah waaw bu dee lu mel ne fissure anane bi dañ lay am lu ñu lay jox du garab yooyu naan mais dañu am lu ñu lay jox mu faj kii bi góom bi ci boppam da koy faj léegi bu fekkoonte ni bi affaire bi dellu na tout 3 jours it affaire bi bu dañee affaire bi day ñëwaat normal waaw dina ñëwaat normal day bàyyiwaat day ñëw boo ko naanee doo soxlaat beneen kii pour mu egsi wala moom boo bu delloo rek day kii Babacar la ñuy laajal soxla woo ko waaw du ko soxla mais dana day ñëwaat normal ba day ñëwaat normal même bu dee ay mauvaise haleine la àndal ak yëpp da koy dindi ba mu normal sooy bu yow ci wàllu hémorroïde bi ba question waaw xam naa du sori sax ak li mu doon wax ndax démb lañ ma ko yóbbante suñu baar dafa am ko xam dafa ma woo démb nee na moom yaram bi dafa tàng da koy jaaxal yaram bi day tàng lool moom nag xamul lan la donte nee nañ ko hémorroïde la mais loolu daf ko jaaxal daal donte ne am naa beneen laaj boo xam ne keroog la woon mais bii daal bëgg naa nga ñëwal ma ci lan mooy tàng yaram boo xam ne boo dool day tàng rek ci biir en général foo ko fekk ci deret ji la waaw deret ji gis nga ndoxum siti boo ko xoolee dëgg-dëgg problème mu deret la dafa am lu yaram di manqué mën naa nekk vitamine ba tax sa yaram di xasen wala mu nekk lu mu manqué lu oo xam ne mooy tax nga yëg tàngaay ci sa yaram am na nag yeneeni feebar yoo xam ne ci yaram buy tàng lay jaar mais bu dee ci côté bii ñuy wax ndoxu siti moom boo naanee garab yi dafay mel ne yaram bi dafa am vitamine bu manqué woon nga naan ko benn am na lu bokkul ci deret ji nga ngay gis boo ko naanee ndoxu siti yi ñu joxe da nga koy saw da ngay gis boo ko naanee rek moom immédiatement da ngay dem di saw yi di ñëw du nekkut luy metti nag mais da ngay saw rek saw mi tamit boo ko xoolee day am couleur day xeeñ xun na su loolu demee ba jeex ci ba nga naan ko ñetti fan yi nga koy naan ba mu set rek da ngay gis problème boobu day kooku daal mën na ñëw kër ga daal bu ñëwee bu soobee yàlla duñ ko joxe garab mu deñ insha allah waaw beneen laaj bi tamit as soxna la moom ma ko yóbbante nee na dafay def saa yu seqee ak borom këram après borom këram bu éjaculé dafay génnaat nee na bi mu ko jaaxalee mu waxtaan ci benn xaritam mu ni ko loolu daal daf ko jaaxal xaritam bi ni ko kon lii moo la teree am doom muy laaj ndax boo seqee ak sa borom kër normal dafa war a génnaat après wala ndax loolu génnaat day tee moo am doom waaw normalement nag góor ak jigéen bu ñu tëddee ci lal ba noppi moom boo ko xoolee di nga ko fekk ay jeexitali tooy loolu moom normal na c'est normal mais nag am na façon nga génn ni muy def yoo xam ne bu fekkente ne noonu la demee baaxul benn ñaara am nag mën naa nekk du feebar mu jàppe ko feebar wala mu feebar ci boppam muy nga xam ne génn bi ndox miy génn feebar la mais normalement moom góor ak jigéen bu ñu seqoon ci lal bu ñu fi jógee di nga gis ay jeexital tooy loolu parce que jigéen bi dina am lu muy génne day génn normalement day génn loolu feebar loolu génn bi am na nag nu muy génne yow loolu waroon ko mën naa nekk feebar mais am na nu muy question la rek moom nu muy liwee rek du lii waaw mooy docteur léegi kon ñu ñëw ci sarax yi waaw ñëwal ci sarax yi sax baax waaw awalan li ma bëggoon a njëkk indi tey nag mooy dugub ji bëgg naa cee ñëw ñu am ci ay sarax yuñ ci joxe parce que dafa am bu fekkee gis nga soxna bu mi xam naa ne booy gis bu ñuy sëyi fii ci Sénégal da ngay tàllal say loxo ñuy natt ay dugub ngay sotti ñuy natt dugub ngay sotti ba mu pare ñu jël ko yóbbu saraxe ko gis nga boo yoree sa soxna mu wóor na ne soxna sii jigu la dafay am nga xam ne kii moom da ngeen a àndul te problème bi bu fekkee gaaf la dafa am gaaf bu fekkee problème mu gaaf la da ngay jël 16 kilos dugub 16 kilos dugub waaw benn soxna si mën naa jël ñaari ndab
di tibb nii di sotti fee di tibb nii di sotti fee di tibb nii di sotti fee ba ñaari ndab yi tolloo. benn bi nga jox ko lu mel ne fas maanaam mala buy lekk pepp rek. comme fas parce que fas tamit day am gaaf wala yooyu nga jox ko fas. beneen bi ci des nga génnee ko jox ko nit. mu jël yóbbu. loolu dafay dindi gaaf ci soxna. su fekkente ne jàpp nga ne soxna si boo ko waxoon mu naqari ko wala dara fexeel ba am dugub mu am ci ay loxoom rek même bu dekkee da ngay dem peesewaat yeneen 16 kilos dugub. par exemple boo jëloon mbuusum dugub teg ko fee ne ko dama la andil ma ko. mu yëkkati ko nii ñëw jox la ko nga dem peese dugub ci 16 kilos yi boole ko moom séddale ko. benn bi mala benn bi doomu aadama boo ko defee yàlla mën naa dindi gaaf gi ko toppoon. boo xoolee jigéen ji buy sëyi sax ñu ko koy defal ci kër ga pour bañ gaaf mu demaale gaaf ci famille sëyi loolu moo ko andi. mais nag du mat 16 kilos dugub bu dee booba ci jigéen ñi. mais lii 16 kilos mooy li tolloog li leen boolee. boo ko xoolee 16 lay nekk. 16 lay na boo ko defee gaaf bi fu mu mën a nekk ci moom da koy yóbbu. d'accord bu fekkente ne ca njare tamit ñun dañ ko daan def. jigéen boo xam ne da ngaa dem bay bëgg a magal mënoo am jëkkër. wala jëkkër daal yomb la jafe na ci yow dañ lay wutal 16 kilos dugub encore. mais da ngay lal ab drap taxaw ci jël dugub ji sotti kooku. sotti ko sa kaw. waaw mel ni kuy sangu. waaw mu wàcc. waaw nga jël ko dindi ci dara def ci nàkk. boo koy sotti ko looy def da ngay sol yére. sotti ko da ngay summee ko sotti ko. ci sa kaw bu paree nga dem sebet ko ba mu yegg nga def ci nàkk. joxe ko li ci des nga génnee ko sarax dugub ji. loolu jigéen joo ko defal en général dina dañ su fekkee ku feebar. waaw tamit day jël dugub nàkki dugub lay defar bu ko defee da koy def nàkki dugub ba mu yegg mu def ko limub 66 nàkk. 66 joxe ko ba mu yegg bu fekkee ay feebar yi ansim ay feebar yi métit yi bopp yoo xam ne feebar bu bizarre daal bu kenn xamul lan la. da ngay jël kuur gi ñu doon bu xale yi lekkee nàkk ji ba mu wóor na leen 66 nàkk yëpp jeex na. waaw da ngay jël kuur gi. waaw nga mar wan na ba muy ñetti yoon nga tourné waat bi mar ko wan na ko ba muy ñetti yoon. nga bàyyi boo ko defee feebar bi en général day disparaître. dana dindi daal ay xeeti feebar yu bari yu lay dal yoo xam ne xamoo lu mu doon di ñëw di demaat. boo ko defee dootoo ko gisati. d'accord bu dee koo xam ne dafa tëdd bañ jaaxle ci moom itam 66 nàkk la ñuy jël. waaw defar ko bu ñu lekkee nàkk ji ba pare nga raxas kuur gi maanaam ñaari weer yëpp raxas tabasal maanaam li ñuy wax tabasal. raxas gënn gi yekk ko ci bool. ki feebar naan ci sangu ci su ko defee tamit bu fekkee feebar la boo xam ne boo moytuwul rek dina jóg loolu nag boo demee ca suñu dëkk moom ku ñàkk yaakaar ci moom rek dañ ko koy defal. dañ ko koy defal waaw. d'accord yooyu daal. mooy kii laa andi woon tey. pour ñu kii ko. jël ko mais nàkk dugub yi da ngay jël dugub yi bu ñu ko sebetee pare yóbbu ñu wala comme ni ñuy defee nàkk ci dañ. nàkk comme nàkk rek jël. boo xam ne da nga koy sarxe moom li ma daan gis suñu dëkk mooy dañ koy dëbb ba mu yegg. waaw dëbb ko defar ko sa bopp tay dëbb ko tay ko defar ko boo paree nag gënn gi nga raxas ko jox kii ko bu dee kuy bañ ku ko sàcc tamit waaw boo demee ci sarax ñu tay nàkk yi ba noppi bëti inde ya waaw nga récupéré ci dégg nga boo paree takk ko ba mu dëgër nga denc ko foo xam ne comme place wala dara bu soobee yàlla kenn du ko sàcc bu fekkente ne da ngaa yor nag kër wala yooyu da ngay jël nàkku dëj nàkku dëj waaw nàkku dëj nga denc nga bool am yooyu sax dafay xaw a ñàng waaye nga jël nàkku dëj rek indi ko ci biir place tamit def ko fa en général loo ko booleel kenn du ko sàcc d'accord waaw